magi kem tan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahal fuya Qur'an ngi kem tan ya barina jàngu ko mangiw asrun cahal fuya yanen nena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل من كتاب الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا عليك كتاب حق فاعبد الله مقصد له لا إله إلا هو الدين الخالص وزين تعالى من دون الله ما نعبدهم لا لخير إلا عزيز الصالحين لا يقبل فما في يختلفون لا يهدي من كاظم الزم كفار لو أن يتعطى وعدا ما يخلق الناس سبحانه والله واحد يخلق قسم عدد من الحق يكون ليل عن ويكون نور عليه وسلسل الخمر كل يجي لأجل سبحانه الله هو العزيز الغفار خلق لكم الناس واحد جعل منها الزوجين وأن لكم من أنواع سبعة أزواج يخلقكم فيه أمتكم خلقا بعد خلق في زمان ثلاث لا إله إلا هو فأنا تصرفون إن تكونوا في الله قد ينقوا لا يدع لبعض يديكم وإن تسكوا يده لكم ولا تزروا وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم ما جاءكم فنبئكم ما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki Caareen Jóob wala Caar Jóob ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla yal nañ yàlla boole baal di ñaan yàlla itam sunu jataay bii nga xam ne yiw kese la leer kese la yal nañu ko yàlla nongul te fulal ñu ko alquran ak ni mu tedde ndaw ak ni ko yàlla fonke ñu tànn kàddu yàlla fonk tànn ci biir njabootam ñëm gën a fonk def ko ti jataay bi mu gën a fonk kon jataay bi ci jataay yi gën a barke la bokk tey nag sunu daara ji moo ñëwoon fii tey te ñu teg ko ci loxo oustaz Khalifa Mboup mu amoon seen benn njaboot bu ngeen joxe woon ca daara ja yàlla dogal mu mokkal gu leer naññ gu wér mokkal goo xam ne laa shakka fii te li ñu baaxoo mooy ku mokkal ku ne dañuy dem ba ca dëkk ba mu dëkk moom mu tari ci seen kanam ndax olof dafay wax ne seeday mbay dàgga li tax ñu am luñ ci jël mooy tari woon na ca daara ja ndax mu dafa xaw a yeex moom moo tax dafa dër looloo tax nag àggale bi ñu def ko fii wante bu ñu seetloo juum moom munta ñàkk ci kuy jàng alquran kenn mënul jàng alquran te doo runge wala doo am baat yoo bàyyi loolu munta nekk looloo tax mag ñi nga xam ne dañoo yeewu ñu wutal kaamil bi xatmu naan yow yàlla njuumte yeeg wàññeeku yeeg yépp nga jéggal ñu ko waaye bu ñu seetloo ci ñaari aaya ci ñaari saar rek la juum goo xam ne mën nañ ko wax yi ci des yépp da koy tudd kenn ki koy gàggante yaakaar ne tudd ko te fekk tudd na ko sootu fusilat ak sootu xasri baatu atayna taa'iin mu ne ataana xam nga loolu kon lim juum foofu bariwul min ahlil kitaab mu tëb min ahli bi kon lim tari lépp su fekkente ne ñaari njuumte rek
lañ ci mën a génnee kooku mokkal na carrément. kon yal na yàlla def muy leer bi ngeen amee courant yéen waa dëkk bi yéen ñëpp yéen a bëgg di publicité ne yéen am ngeen courant waaye tey poto courant bi leen yàlla installé ci seen dëkk mën na niit lu làmp yi du munta niital ndax alquran mooy niital xol ba mën a gëm yàlla. alquran mooy niital ruux ba du tàyyi ci jaamu yàlla. alquran mooy niital xel ba xel mu mujj nekk al aqlu rabbaani yàlla rek la ci lay xalaat. kon wax dëgg yàlla mokkal na mokkal gu fés. alquran nag lu ñu war a fonk la ndax kàddu yàlla la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dana saxaaba yi ndax kenn ci yéen bëgg na bis bu nekk mu dem ca xuru Butxaan ak Aqiiq bis bu nekk buy ñibbi si ëndaale ñaari giléem yu rëy mu nekk sansam. saxaaba yépp ne ko waaw ñun ku ci nekk bëgg na loolu xëy suba dem ci xur woowu ëndaale giléem gu rëy ku nekk bëgg na ko. yonent bi ne bu ngeen demee ca jàkka ja ngeen jàng ñaari aaya mi ngi tolloog ñaari giléem yooya. mu ne su fekkee ñetti aaya nga fay jàng loolu lay tolloog kon ñaata giléem lañ am tey yoo xam ne sunuy compte la te teguñ ci bët mu nekk lu ñu yàlla dencal foofa. alquran nag problème bu ñu am moo ñu ko mën a régleel. hada kitabun wa misbaaxun yuniiru lana mashakil addiini wa dunya wa maslakana. téer la boo xam ne problème bu ñu am moo ñu koy faram-fàcceel kon nañ ko jàpp suñuy loxo suuxat ka ci ndaw ñi ndax yonent bi nee na bu dul woon ak ñii yàlla wàcce ci ñun bugal. bu dul woon nag ndaw ñi ak màggat ñi jaamu yàlla ba màggat ak bàyyi ma yi kon bis bu nekk yàlla dana sotti mbugal ci sunu kaw. kon ndaw ñi bokk na ci lii tax yàlla di aar jamono rawatina ndaw yoo xam ne nag alquran mu ngi ci seen dënn. yenn saa yi nga dégg ñi ngi fay jàngalekat bi jàngalekat kenn mënu koo fay xanaa kay aw ñaqam nga koy jox tuuti rek coonaam tuuti waaye benn xarf ku ko jàngal nit kooka moo la moom. man allamaka xarfan fa huwa mawlaak kii ñaata xuruf lañ ko jàngal di ay xuruf yoo xam ne kalimaatul Qur'an la. kon daal mbégte bu ngeen am bii moo ca gën a yey kontaante bu ngeen am bii moo ca gën a yey kado bu ngeen am bii moo ca gën a yey sa doom nga yebal ko daara mu ñëw tari la alquran baqara banaasi fatiha banaasi loolu yombul. ndax yenn saa yi nga gis koo xam ne magum jëmbalee doon gàddu àlloom nga ne ko ndax mokkal nga mu ne ba léegi mokkalugul kii nag dem ca daara ja lam fa def ci at bariwul indi leen baqara banaasi nga xam ne kaamil bi tey bu fekkonte woon lakk nañ kaamil bi yëpp sax moom mën naa bindat kaamil bi di ko wax ñu di ko bind. rawatina ci weer wu tedd wi kon daal alquran nañ ci jàpp ndax mooy téere bi yàlla wàcce ci kaw suuf buñ bëggee jub nañ jàpp ci alquran. inna hada alqurana yahdi lati hiya aqwam. alquran mooy li nga xam ne dalay ommat orienté la jëmale fa gën. al aqwam kàddu gi gën alquran moo la koy wax. wa qulu linnaasi xusnan déglu bi gën façon déglu bi gën alquran moo la koy wax. wa taayaha udunu waa'iya doxin wi gën alquran moo la koy jàngal waqsit fi mashik. yàlla nee na boo dee dox na nga du jub ci say dox bul dox di wàccee say mbagg ak leneen na nga dox bu jub. xoolin bu normal alquran moo la koy jàngal. qul lil muminin yaxuddu min absaarihim qul lil muminat yaxuddutna min absaarihim. façon joxin bu normal alquran moo la koy jàngal. wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti fa taquda maluman maxsuura. bul jël sa loxo bul nay ba mel ne dañoo bank sab loxo
dañ koo takk ci saw loos mu ne bul tabe nag ba faata ba xàmmiwoo faata ak sunna mu ne booy joxe foo toll bu wëccu da nga réccu kon façon dund bu ne alquran moo la koy jàngal. yàlla nee na nag ñi nekk ci kaw suuf buñ ma ragaloon danaa wàccee barke ci kaw asamaan te ragal yàlla nag ba ca jiitu mooy alquran da nga koy fonk boo fonkul alquran yàlla du enregistré sa ngëm boo fonkul alquran yàlla du enregistré sa ragal yàlla. rawatina bi gën a ëpp doole nag mooy ëllëg baat bu ne day taxaw ci sa kanam pour ramb la moo tax yonent bi ne iqra'ul quran fa innahu yati yawm alqiyama shafi'an li ashaabi dee leen jàng alquran ndax alquran da leen ram ëllëg mooy ramb bi gën a wóor. diw de ku baax la naa ko gëm ndax mu ramm la d'accord ñu baax mën nañu ramm mais bi nga xam ne alquran moo yàlla moo ko waxal boppam boobu moo gën a wóor de inna hada jàng leen alquran ndax dalee ramm ëllëg. kon daal sëriñ nu mu tudd saxati Muhammad Lo mokkal na alquran mokkal gu wér yal na yàlla sàmm ko yàlla aar ko te def ko mag mu nekk mag moo xam ne mag mu barkeel la. kon ñi ngi ànd ak oustaz Khalifa Mbub moo yore daara ja ñi ngi ànd ak oustaz Abdul Aziz ñi ngi ànd ak itam oustaz Mouhamad Mayasin ñooñu ñoo nekk ca daara ja di jàngal ndaw ñi def ñoom alquran nga xam ne bi ñu ubbee daara jeeg léegi li ngay compter ci at bariwul waaye li am ci ay kaañ ak lim am ci ay fóore ndax ñi mokkal ba pare dañ leen di jëlaat jàngal leen mboolem kutubu sharia yi mboolem téere boo fa indi jàngal la di leen jàngal luga arab di leen jàngal français ku fa dellu ku mokkal ba pare delluwaat fa boo ñëwaatee dëkk ba nga jóge kenn du la fa raw loolu moom lañ garanté suñu diggante suñu borom yal na yàlla sàmm aar ñu kon ñu jox oustaz Khalifa mu mottali kàddu yi ci des lu ci leer ci sunu borom lu ci lëndëm nag ci sunu mbokk Ismaila Guèye la wasalaamualeykum wa rahmatullah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di jaajëfal ci jataay wi di leen ci ndokkeel ndax jataayu ndokkeel la di jiital ci ndokkeel yi sang bi toog di Seydi Mouhamad Lo ndax tey kat moo fi gën a wane jikkoy sang ndax moo doon jàng alquran ñun ñoo doon déglu kon ñu ngi koy ndokkeel di ndokkeel ay woyjuram wu góor ak woyjuram wu jigéen di ndokkal itam Mam Maodo Lo moom mi nga xam ne moo ko indi woon ci daara ja waaye di ndokkeel waa dëkk bi yëpp tàmbalee ko ci imam bi ak borom dëkk bi fa tabaarakallah ni ko oustaz Ismaila Guèye waxee jataay bu yiw la jataay bu am solo la ci ku xam dayoo alquran sunu mag ñi dañuy faral di wax ne penc muñ dul yàqe alquran leer du fa wàcc ñu ne penc yàq alquran nag mu ne waaw alquran fañ koy jànge rek lañ koy yàqe fañ koy jànge rek fa lañ koy dammee waaw man a kay fañ ko jàngiwul sax kay fa lañ ko yàqe waaye waxin wu am solo la fa tabaarakallah su ko defee jàng nag yemul ci jàng ba wàcc rek yemul ci wàcc ba wàccee ba noppi nga defaat beneen jéego mokkal waaye ba tey jàng yemul foofu ndax alquran dafa boot ay téere yu bari yoo xam ne da nga koy jàng ngir door a mën a xam sa sharia xam nga ca war kon nag defagul nañ ñetti jéego moom Mouhamad Lo jéego bu njëkk bi mooy jàng ba fer ijji waaw dañoo mas a seeti sëriñ ba ca kokki mu nañu boo jàngee di waxtaan ak ñun ne boo jàngee ba fer ijji nee na am nga wëllu am nga yëkk boo sàmmee am gétt boo sàmmee mooy boo continuer jàng boo amee wëllu am yëkk bàyyi leen ñu fuuti lu muy jariñ mooy boo jàngee ba fer ijji yem foofu daal di man fer naa ijji daal di koy yemale foofu doo am solo waaye da nga koy sàmm boo ko sàmmee mooy tax nga dem ba wàcc soo wàccee loolu jéego wu am solo la
ndax Mouhamad Lo mi temps bi mu toog jàng fi fer fi ji wàcc fi mokkal fi am na ku nekk ci daara ne moom wàccagul ba tey te kii mokkal na fi pour wan la yàlla ni mu wuutalee xeli doomu aadama yi ni mu séddalee li mu wax ne nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunia ne seenu dund maa leen ko séddale ku nekk ak la muy am xel yeetim noonu la ko yàlla séddale tey ji am na ñu ko njëkk a tari ci daara ji waaye moom it am na ñu njëkk a tari waaw noonu la yàlla bindee doxalee àdduna su ko defee itam li mu tari dafa bari alquran il faut ñu xam ne dafa bari alquran dafa bari de ay ku tëjoon sa bopp ne tey ma mokkal alquran nga tëj sa bopp ne dootuma dem ngénte dootuma dem dëj dootuma dem ziyaar duma gàmm ji duma màggali dootuma demati fenn damay tëj sama bopp fii ba keroog may mokkal door a génn boo amul chance bu ñu lay génnee foofu ba mel nga jëm pour wax la ni mokkal gi yombul ay yombul liggéey bu rëy la liggéey bu metti la te concentration bu rëy la ndax alquran xoolal 6666 aaya am na sax ñu joxe yeneen beneen lim bu yées loolu ndax ni ñuy compter aaya yi ci riwaayaat yi mooy wuute waaye juróom-benni junniy aaya ak juróom-benni téeméeri aaya ak juróom-benn fukki aaya ak juróom-benn nit def ko ci boppam taxaw ci benn barab sotti ko dëgg-dëgg loolu ku jàpp na lu tuuti la damaa yaakaar ni sël mu nga jëmale kaw waaw loolu du lu tuuti mukk lu rëy la waaw lu rëy la moo tax yàlla di wax yonent bi ne ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqila danaa wàccee ci yow wax ju diis wax joo xam ne montagne yi ngeen di gis montagne yu mag yi te xamu leen ñaata kilomètre la ñu daaju ci biir suuf si ak li ñu yuqi ci kaw yépp nee na su ma wàccee woon ci ñoom alquran ñu toj law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amthalu nadribuha linnas laallahum yatafakkarun nee na su ma ko wàccee woon ci montagne bi dana jékk-jékk ne tel toj explosé kon tuutiwul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa war gëleemam yàlla di wàccee ci moom suuratul maida te xam ngeen ne gëleem dafa am kàttan dafa mujj gëleem gi àttanatul yonent bi ba mujj dafa yës par force dafa yës te man dégg naa ci sun magi njàmbur yi ñu ne daan nañ dem Saalum di jéggi daan nañ yësal gëleem sëf ko lu mat juróomi barigo ci yësaay gi dàq ko mu jóg ñu mottali sëf bi ba mat juróom-ñaari barigo wala lu ko topp su ko defee jógee Saalum ñibbi si njàmbur kon gëleem li ko arab yi tudde ne mooy safinatu sahra loolu dëgg la alquran naan afala yanzuruna ila al ibili kayfa xuliqat xool leen gëleem ni ma ko bindee yàlla may ko yax yu dëgër may ko kattan may ko sax bu naanee balaa naanaat mën naa am weer ndax dafa am benn lu ñuy wax alkirsh mbuus goo xam ne ca lay réserver ndox mi muy naan su ko defee bu maree di ci jëlaat loolu moo tax bu xasee ba naan ba màndi mën naa toog weer du naanaat kéemtaan googu yàlla def ko ci moom ak kattan googu yépp te yonent bi du woon nit ku am yaram du woon nit ku yamamaay la woon rek yéeg ci kaw gëléem gi suuratul maida di wàcc gëléem gi attanatul yonent bi moom gëléem miñ daan saf juróomi bëri ko ci suuf dàq ko mu jóg ñu mottali saf ba dàq ko mu dem njàmbur ba Saalum attanatul yonent bi ndax wenn saaru alquran wuy wàcc muy suuratul maida waaw bu doon kaamil bi yëpp ay wàcc est ce que bakkanu gëléem gi dana ko fekke kon nga xam ne inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan alquran wax ju diis la waaw wax ju diis la moo tax boo fexee ba dugal ko ci bopp boo xam ne nekku ca woon loola day war ñu sàmm ko damay faral di wax ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi ne leen damay faral di wax ne leen yàlla sunu borom dafa wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun yàlla nee na alquran maa ko wàccee maa koy sàmm maa ko wàccee maa koy sàmm nit ñi lu ñu bari tappale alquran jógeegu fi ba tey lu ne xew na nag
léeg-léeg ñu indi ay jardin d'enfants indi ay njàngalem xaw wala rek lan façon njàng mu ne indi nañ ko pour buuxu njàngum alquran waaye ba léegi mi ngi fi. yàlla ne na maa koy sàmm. téere yi jiitu woon muy tawraat muy linjiil muy yeneen téere yi jiitu woon amu ci benn téere lu dul ne ña ko yor rax nañ ci yu ci bokkul génnee ca yu ca bokkoon alquran wax nañu ko yuharrifuuna alkalima an mawaadi'i mais alquran ba fi mu toll nii la yàlla wàccee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi mi ngi fi yàlla nag ci ñett la ko sàmme ba ka ñeenteel xamuñu ko ñett yim ko sàmme mooy jàngalekat yi bu jàngalekat amul kenn jàngalewul bu kenn jàngalewul kon nu muy sotte yàlla mi ngi aare téere bi ci jàngalekatu alquran yi ñi nga xam ne nangu nañoo volonté na ñoom pare nañ pour jàngale alquran bankal benn baaram ñaareel bi mooy jàngkat yi mooy ñoom Muhammad Lo ñii ak ñi mel na ñoom mooy ñiy jàng si ndax bu fi jàngalekat yi nekkee te kuy jàng amu fi foo koy def root ba noppi amu foo ko sotti kon ñii jàng ñoom it ci ñoom la yàlla sàmme téere bi ñetteel bi mooy ñii jàngulu mooy waajur yi yàlla jox ay njaboot ñu jël njaboot yooyu yóbbu leen ca daara ya pour ñu jàngal leen alquran ñoom itam yàllaa ngi ci ñoom la yàllay sàmme alquran ñett ñii ñeenteel ba nag yàllaa ko xam mais ci ñett ñii la yàlla di sàmme alquran fokk nga boo ci bëggee bokk nag da ngay nekk jàngalekat bi boo mënta nekk jàngalekat bi nga nekk kiy jàng boo ko mënta nekk nga nekk kiy jàngulu kacales nag mooy ki nga xam ne moom jàngalewul jànguluwul kooku bu ñëpp defoon ne moom téere bi jóge fi ki jàngalewul jànguluwul bu ñëpp defoon ne moom téere bi jóge fi waaw ak foo mën a jàngaloo nag parce que jàng alxuraan rek moo am solo alxuraan kenn wax fii dong lañ koy jànge alxuraan fépp lañ koy jànge ak foo ko mën di jànge kon lu mat a wattu la te itam lu mat a bàyyi xel la muy téere boo xam ne yàlla daf koo wàccee te kafu ci daf koo wàccee te foo taxul afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun yàlla nee na da ngeen defe ne dama leen di bind pour fo da ngeen defe ne du ngeen dellu siwaat ci sama kanam defe naa ñun suñ jotaay bii ci jàkka ji bu ñu ko yàlla di laaj loolu moom dana neex a laaj yi lool dana neex a laaj yi lool waaye yeneen jataay yi nga xam ne dañuy dajee di mbumbaay di coow di xumbal di def di yëfi àdduna yooyu kay moo neexuta laay waaye jataay bii moom lu ngeen fi doon def loolu moom yaakaar naa ni jataay bu ko gën a tedd daal xam naa ne du am ci àdduna bii moom ci àdduna bi jataay bu gën a tedd jataay bu ñu dajee xale boo xam ne amagul bàkkaar taxaw jàng alquran fatiha ba minal jinnati wan naas jataay bu gën a tedd boobu defe naa ne amul de beneen bi may jeexale mooy sunu borom dafa wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna waaw innama amwalukum wa awlaadukum fitna dafa wax ne ñun sax dañ koy faral di firee lu ci bari ne seen alal yi ak seen doom yi fitna lañ waaye sayidi muhammadin al mustafa si daf ñoo firiloon aaya bi wax ne sunu borom dafa ni innama amwalukum seen alal yi wa awlaadukum ak seen doom yi fitna ay épreuve lañ maanaam booy def examen ñu bindal la ay question nga war a tontu question yi doom noonu la mel maanaam yàlla da laa jox doom di seet ba xam yow ay kan yow mi ñu jox doom yàlla da laa jox alal di seet ba xam yow mi ñu jox alal yow yaay kan yow nooy def alal ji doom ji ñu la jox nooy def ak moom ndax da nga koy defar wala da nga koy yàq moo tax mu ne fitnatun du fitnay fitna maanaam du fitnay nattu bu dal sa kaw waaye nattu kuy def examen ñu nattu la laaj la di seet ba xam yow li nga jàngoon xam nga ko wala déet kon lu mat a bàyyi xel la yal nañu yàlla dimbali ci njaboot yi ñu ngi jaajëfal jigéen ñi bu baax ñoom itam taxawu yi ñuy taxawu njaboot yi itam dafay am solo waaw dafay am solo ñu di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax góor ñi itam ñu jaajëfal leen waaye dañoo nekk ci jataay boo xam ne ay kilifa fi toog te kilifa yépp
kenn ku ci nekk am nga ci kàddu ndax lii ñépp ci am kàddu lii moom kenn moomu ko ñu baax ñépp a ko moom loolu moo tax bëgguñoo guddal te comme imam mi ngi fi borom dëkk baa ngi fi maam Maodo a ngi fi suñ soñoon rek ku ci bëgg a yëkkati kàddu rek bala ñuy julli tàkkusaan mu yëkkati ci kàddu ndax fi mu toll nii moom li nekk ci sunu xol ci mbégte man bokk na ci li may bégloo xale bu mokkal alxuraan waaw loolu moom daf may bégloo moom man su ma si bis bu nekk dana am xale bu mokkal waaw su ko defee kon ñu ngi tënk kàddu yi foofu rek di baalu ak mbokk yëpp ñu jox imam kàddu gi ñu ngi leen di baalu ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله فأنتم ضيوف كرام لنا جلالتكم مرحبا أهلنا حضورتكم فرحا عندنا فقامتكم فانزلوا فينا فبصرى لنا ثم بصرى لنا بنيل ضيوف كرام لنا بكاء لنا فبكاء لنا رجوعتكم فبكاء لنا السلام عليكم أيها المعلم كفاكم الله البلاء والنعم ودام بقاكم زمانا طويل بأنواع بعد السلام kon bu ko defee mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel itam ci weeru tedd wi ñu nekk tamit ci place bu barkeel nekk tamit ci bis bu tedd bis boo xam ne si suñu doom ji di Mouhamed Lo moo ñëwoon di ñuy taril suñu alxuraan bi nga xam ni suñu borom bi subhanahu wa taala moo ko jox Mouhamed indi nañ ko léegi lim doon tari amul lu ko gën a rëy ci àdduna alxuraan moom mooy sël njàng mi nga xam ni suñu borom moom lay laaj yawmal qiyaam lan moo la teewoon jàng téere yàlla bi doom tamit ci lay téye baayam dem bay dugg àjjana mënu ko ñiif téye xëcc yàlla kii du mën a demegul noonu ndax kat ba ma waree jàng beneen école la ma dugal jàngulu ma alxuraan moo tax képp ku yar sa doom te jàngaloo ko alxuraan nga yëg nga ñàkk yëg yoreel nga ko bàkkaar te ba liggéey bala ngaa jéggi siraat da nga ko fay moo tax moom mooy njàng mi nga xam ni farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen kii nag mi ngi doon tare lu jafe min baqara ila naasi waxuma la sax ñaari yàq yooyu ñuy wax waaye dañ ni sax fukki gag bu ko gagoon mokkal na alxuraan lu met juróom-benn fukki xisib nga tari ko xam nga ne loolu yombut am na koo xam ne si waxuma la waaye sabbahisma ba naasi sax mënu kaa tari te jullit lu mu néew dool war naa mën a jàng sabbahisma ba naasi kon mi ngi doon tari loo xam ne lu am njariñ la loo xam ne tamit day jàjji parents yi di ña jàjji tamit mbokk gonam yi toog fii tey bu ñu gisee Mouhamed Lo toog nii di tari kii daan Mouhamed Lo da sama morom la alxuraan la doon tari te man tamit maa ngi jàng alxuraan kon dinaa góorgóorlu bis bii Mouhamed am man dinaa ko fas yéene am kon lii ngeen def yéen tamit xamu leen ko sax njàngale mu rëy ngeen ci def da ngeen di jàngale tamit ne alxuraan dañ koy fonk njàng alxuraan tamit dafa fiir loo ko booleel mu béddoog dama toogaat boppam ndax da ngay gis yenn saay comme fii ma nekk nii xam nga ni koo xam ne si buy jàng français da ngay gis day fonk bis yi ñaari fan yi muy ñëw ci man da ngay laajte yenn saa yi benn ndongo ñu ni day fóot te man am naa yaqin ni bis yi muy jàng français ñi mu see fóot ba ciy léttu man am naa yaqin ci lool waaye nag xam nga man maa jàng alxuraan man maa dégg diine ma mas laa bàyyi xam ne man ni nga fonkee ni nga jàppee alxuraan noonu laa lay bàyyee wa saabiquun ulaayikal muqarrabun alxuraan moom da nga koy jox sa lépp mu téel sa lépp nga jox ko tuuti mu jox la tuuti ku nekk lim ko jox moom lay dellool sa ñi fi toog xam nañ li may wax ñi nga xam yor nañ seen doom yi boole français ak alxuraan xam nañ seen bopp da ngay laajte benn xale ñu ne day fóot wala day léttu te bis yi muy jàng français ñi mu see léttu ñi mu see fóot loolu lan lay nurool kon da ngaa jël beneen jàng bee teg ko ci ko alxuraan yàlla ne maa ngi gis lépp nag ku nekk nag li nga ma jox moom laa lay delloo kon ñu bàyyi ci xel bu baax yéen daal di leen wax ni amal neen leen cant goo xam ne si am na fu mu tàmbalee amul fu mu yem di leen ñaanal seen jotaay bi yàlla ne jotaay yi nga xam ne si ba liggéey dañ koy defaat ca yawmal qiyaam xale bii doon tare alxuraan yal na yàlla wàccee barke alxuraan ci kawam wàccee ko ci ay ñaari waajuram wàccee ko ci ustaas bi ko daan jàngal wàccee ko sa bërëb bi mu ko daan jàngal wàccee ko ci dëkk bi wàccee ko ci réew mi leeru alxuraan daj na loolu wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وهو الذي عمل رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة
وتركهم على هجرة البيضاء ليلها كنهارها لا يمكن عنها إلا الضالون صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة والأخوات، نوجه إليكم أجمل تحيتنا تحية المسلم إلى أخي المسلم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأشكركم أيها الحاضرون بمناسبة حفلة الحلمية التي هو أساس الدين، كما بين أول آية التي نزلت في القرآن: اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. ويسر حديث القدس بقوله تعالى: تعرفوني فإن لم تعرفوني فإن لم تعرفوني كيف تعبدون. وإذا كان دين الإسلام لا يقوم إلا بالحلم، والحلم لا يكون إلا بالتعلم، إذن ينبغي أن لا تهنوا ولا تسأموا في هذه خدمة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokk jullit yi, gannaaw ba ñu mutloo ca saytaane, sant borom bi tabaraka wa taala, julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu gën jaa sell ji nuyoo mu di nuyoo jullit ak moromum jullitam mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bañ leen nuyoo, noo ngi leen di siyaare, di leen balu aqit di leen bal aq, yal noonu yàlla boole jéggal bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barakeb weer wu màgg wi ñu nekk nga xam ni moo di zawru ramadan, nga xam ne nekk na weer woo xam ni borom bi tabaraka wa taala moo ko xéewale xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne li ci nekk ci ay tuyaaba kenn xamul nu mu toll. boole koog di leen dellu siyaare ci bis bu màgg bi nga xam ne amuñu bis bu ko gën a màgg moom itam, mu di bisu alxuraan. toog di jàng alxuraan, loola moom itam nekk na loo xam ni moom itam lu màgg la. ba tax na kon weer la weer woo xam ne diggante occasion bu mag lañ ci am, ndax dafa dajeeg weeru koor moom itam nga xam ne alxuraan moom itam ci lañ ko wàccee, moom itam Muhammad moom itam dikk tari ko ci weeru koor, moom itam tuyaaba ji kenn xamul nu mu toll. gannaaw bañ leen nuyoo di gàttal kàddu yi, ndax dafa mel na jotaay bi xaw naa yàgg, li ñuy jëkkee mooy jotal leen kàddu yi, ndax nu ndaw lu ñu yabal la, ndaw lu ñu yabal lañ. ki ñu yabal moo di sunu wayjur, mu di maam Ndonga Gay, mooy sunu wayjur. li ma lee te wóor ma, bu fekkoonte ni kàttanam ak manam may na ko, day dikk si teew si fii, ndax moom alxuraan rek la bëgg, léppam alxuraan la. bi may bëgg a ñëw day wax na ma woone ma ba ma dikk mu ni ma, boo demee na nga ma santal, na nga ma nuyul ma mbooloo ma ñëpp. mu leen maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak salaam. ba ca boo paree nga santal ma ñi nga xam ne moom itam moo di ñi nga xam ne ñoo doon jàngal Muhammad, nga santal gannaaw ba ma sante yàlla ba pare, la ma wax dama ne gannaaw ba ma sante yàlla ba pare, nee na di sant ñi nga xam ne ñoo doon jàngal Muhammad moom itam, nee na mi ngi leen di sant cant goo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax nee na moom alxuraan rek moo ko ñor. nee na ba mu leen santee ba pare mi ngi sant borom bi tabaraka wa taala moom itam ci xéewal gi mu ko xéewale moom itam ci alxuraan, ndax lii nee na dafa jëkkul ci moom tey, ndax benn nee na kii sëtam la, nee na am na beneen sëtam boo xam ne moom itam Louga la doon jànge, moom itam xam naa dañ ko xam sax daare Maxtaar Fall la doon jànge, moom itam tari na ci alxuraan ci Louga, ñu baree bari seede nañ loolu le moom itam. nee na muy sant yàlla bu baax a baax ca loolu le, di dellu sant yàlla ba tey itam ci lii moom itam ngeen defal ko moom itam ci sëtam bii nga xam ne moo di Muhammad, moom itam jàngal ko alxuraan, nga xam ne alxuraan mooy ngën di lépp moom ci kaw suuf. kenn amul loo xam ne moo gën alxuraan ci kaw suuf, ndax li ngeen def ci dënn bi nekk na loo xam ne lu rëy rëy la. ndax inna allasi laysa fi jawfi min alquran kal baytil xarim, naka dënn boo xam ne alxuraan nekku ja, nu misaalam nu mel, mi ngi mel naka néeg boo xam ne dafa ràpp, gayet ya ràpp, bant ya funux, dara nekku, lépp yàqu. dënn boo xam ne alxuraan nekku ca noonu la mel.
laysa al yatimu allati qad maata waliduhu inna al yatima faqida al ilmi wal adab. nee na jirim nekkul koo xam ne dafa ñàkk wayjur rek ñu ne mooy jirim. jirim déedéet jirim mooy ki nga xam ne dafa ñàkk xam-xam ki amul xam-xam kooku mooy jirim waaye jirim du ceegee ne ki nga xam ne wayjuram dafa faatu ñu ni kooku jirim la déedéet jirim mooy ki nga xam ne day wayjuram ki dafa ñàkk xam-xam ak teggin ak xam-xam ak yar loolu kooku mooy jirim waaye ki am xam-xam am teggin kooku nekkatul jirim. waaye kon nag moom góor gi sama papa daal nee na moom mi ngi leen di sant santaay goo xam ne la amul am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. yéen itam di leen sant bu baax a baax a baax ci li nga xam ni def ngeen ko moom itam ndax da ngeen nekk nit ñoo xam ne ñu baax ngeen. ndax lu tax ma wax loolu le yéen a gën ci nit ñi lu tax ma wax loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xayrukum man taallama alquran wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa xam lu alquran ba pare xamle ko ba tax na kon yéen itam ñoo ngi leen di cant goo xam ne day ndax man maay najaay xale bi cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. gannaaw bañ jotalee kaddu yi sama wayjur di leen jotalit cantuk waa dëkk bi nga xam ne ñoom itam du wayjuram wee nga xam ne moom itam moo toog mu di Ceerno moom itam nekk koo xam ne moom itam li may jëkk a seede ci moom nekk na nit koo xam ne ku amub yar la te nit ki bu xasee ba amub yar lu ne mën na ko am ndax menn mag daf maa waxoon ni ma yar nit mën naa am alal ñu boole ko alalam jànni ko toroxal ko nit mën naa am xam-xam ñu boole ko xam-xamam jànni ko waaye yar nee na nit du ko am bañ boole ko moom sa bañ boole ko jànni ko ba tax na kon moom itam nekk na koo xam ne ku amul yar la ba tey itam nekk koo xam ne moom itam wax dëgg yàlla li ñu ko dénkoon moom itam wax dëgg yàlla day noo ngi ci sant yàlla bu baax a baax ndax yaakaar dañ ci amoon ba léegi yaakaar jooju la wax dëgg yàlla tësu ko ndax bi ci dëkk mi ngi jëfandikoo li nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ndax bokk na ci ay aqi wayjur ak doom ba ca jëkk mooy nga tudde ko tudd rafet te fii ñëpp mën nañoo seede ni moom mi de tudd na ko tudd rafet ndax Seydina Muhammad tur dox ko ci kaw suuf ba ca topp mooy mu xamal ko mooy nga jàngal ko te moom itam jàngal na ko ndax la tax ma ne jàngal na ko mooy jël na ko yëkkati ko andi ko ci yéen ngeen def ci dënnam bi alxuraan te alxuraan képp koo xam ne nekk na sab dënn xam-xam féetewu ko kaw ba tax na kon ñaar yooyu dawaar boobu def na ko moom jëfandikoo na foofu jikko li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci àq ji nga xam ni dox na ci wayjur ak digganteem ak doomam baneen ba ca àggu ca mooy bu matee takk soxna nga takkal ko soxna yàlla na dund ba àgg ca loola mu di ko takkal soxna ba tax na kon daal lii nekk na loo xam ne lu rëy la ci nun dëgg xuraan lañ bëgg xuraan lañ bëgg a wax sun papa ñëw fii waa dëkk bi yàlla ko dalal yàlla ko da baaxe woon na mu bokk ci yéen di woon borom xuraan bind na ba mokkal mokkal na bind na téere baa nga fii sunu néeg xam naa doonte tuuti doonu ci xamit téere baa nga fay waaye dafa bokk ci tund wi ñu ko daan fonk ngir xam-xam ba bu demoo ci ceddo yi li ma leen bëgg a di njunji mooy dañuy tooñaate daa ñëw ni ko yow noo tudd mu ne jàng na gaa yi tooñ ko waaw ba nga jàngagul nag mu ni Masamba Sow yàlla def na ku mokkal xuraan la bind na kaamil xaaju kaw xaaju suuf ba tey xaaj baa ngi fii ñu ne felal nu jàng nag ba wàcc xam naa ayudu ca loolu waaye xam na ca tuuti góor gu bëgg xuraan la daana bàkkit alxuraan di bàkkaale waa alxuraan da daan wax fii ci tund njàmbur ci bi muy dund ci bàkk xuraan ak sant ko mu sant yàlla mu ne fii ci tund njàmbur day góor gu ñuy wax Aliou Dieye Kaang Moura
ca roy yey wala ca gannaawam moom laa nangu mu dàq ma fi Qur'an ndax tari na ko ñëpp seere ci ñu bare bare bind na kaamil daal fi ci la ñu jàng doom bu mu amit dem nga daara daanaka ba nun ñi xaw na fer tuuti ji ci nu ko jaare ci daara yi nu jaar yu mel na yéen ñi ba lan ci xam ñu xam ko rawat nag mbokk mii nga xam ne moo tabax jumaa ji tabax daara jee alil ñu fi kii fa nekk moo wóotu nu fa di fa liggéey mucc ayib xaafis la aalim la noonu nag dunu xaafis dunu aalim waaye ku ko bëgg lanu ndax alxuraan li ñuy faral di wax ci sunu waxi olof jàng xuraan téere yàlla moo di jàng ku jàng lu dul xuraan jabbatul rek la ndax mun laa jullee beneen kàddu bu dul alxuraan ku jàng lu dul xuraan rek jabbatu lay doon ba fa jógatee jabbatu rek mu bare lool kee jabbatu wàllam kee jabbatu wàllam jàng bi daal mooy téere bi kitaabu rabbina huwa al kitaabu wa fiihi xaala salikal kitaabu loolu la Cheikh Ahmad Bamba ba junj ca màgg njàngam ma te di ko jàngale nag li ñuy faral di wax fu nu tudd leen mooy dañ leen a fekk ñu liggéey bu am solo te liggéey bi jeexagul ku nekk war na cee jàpp nee na koo toogal di ab jullit te fàttaliwu la lu la delloo ci yàlla dawal da lay réeral wa kullu man siwa ila dallaka fa firra minhu annahu adallaka moo tax lu fonk seeni wax di ko faral di waxaale ci sunuy wax boo demee ci Alaaji Maalik ci wàllu njàng ca njàngaleem na ak bëgg jàngale ga ma nga naan taalumul baaba nan nee daal say jàng benn buntu xam-xam moo gën junni rakkay naafila yoo xam ne koo def xayrun min alfi sahrin aywa léegi su ko defee jàng yooyu jàng ñëw nañu fii na fekk fi noonu sunu papa bi mënu jàngalee ba noppi ci góor gu bare xam-xam fii ci koñ bi ci looyeen gi lanu yebal mu jàngal noonu la xadari yu lanu xam nga ni ci farata fa lañu ko xamee moo tax dëkk bi dama leen di faralee xool ngeen góorgóorlu ndax bu ngeen xefee kat kaang yi fi amoon dootuñu fi am waaye alhamdulilah kenn ngi nii nu itam am nañ ci kenn ndax sunu doom it mokkal na alxuraan ca baaray Mawridu Samaan bu àlla ñu fall mokkal na tari na bind daal la deful waaye ba léegi mi ngi ci ndax it ki delloon na ko ca daara ja jàng na ba am xam-xamu arabam am na bac ba ñu ko orienté feneen ngeen ñaanal lu ko li ma leen bëgg a wax daal mooy dëkk bi ak ñi leen wër ñu bëgg alxuraan lañu ñu bëgg diine lañu donte mënuñu ko ñu ngi ci jéem sim kem kattan noonu ñëpp danoo xaw a mage lam yi sax mënut a wax bu baax waaye nag nañu jigo ci googu wàll te ngeen xam ni ku leen bëgg lañu dañuy wax ne alxuraan téere bu nu mën ren liiri lu mu bare yowmal xiyaam dañu laaj beneen téere benn bi rek li ñu waxee woon fii xara la ñu ne joxewaat foofa bu demee xara kitaaba kafa alika siba téere boobu nag bu ñu demee foofa boo mënee jàng da nga jàng boo mënta jàng da nga jàng kon nag koy bu tàmmali ko jiim ko fii léegi ndax it faratal daal jàng ko daal farata la kon li nu bëgg a wax lépp xajul ci jetaay bi ndax ñëw nañu ci mujj kàddu gi te waxtu wi taxaw na noonu noo ngi tudd Youssoufa Sow wala boog almashhur bi góor a Sow ñu xamee ko Youssoufa Sow daal fii mooy sunu dëkk fii la ñu jàngee fii la ñu yaroo génnuñu fenn it daanaka fii ci dëkk rek lu ñu jàppale rek waa dëkk bi fi jàppale alhamdulilahi rabbil alamin kon waa dëkk bi ñoom itam xam naa ne xëy na dañuy am lu ñuy wax ndax waa naa leen waxaaleel waaye ku ci ne am nga ci loo ci bëgg a sànni ndax it ñii suñu doom lañ ñii suñu sët lañ ñii suñu jarbaat lañu dëkk bi yëpp benn la suñuy jarbaat ak fi biir ak suñu sët ñoom itam noonu dëkk bi daal macha allah fa tabarakallah yal na ko yàlla barkeel. Yonent nee na la bés bu mujj ba gaañi wattu téere bi seen kër ya kaawe na. Yonent nee na la bés bu mujj ba gaañi wattu téere bi seen kër ya kaawe na.